صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجوري كسري رجونا إلى النار فال جنات كوثر سريف كريم عند توبا وكوثر bokki juliti bokki taalibe yi yéen ñi safoo site internet Baol Production Média ñoo ngi ci diwaanu Paleen rawatina ëttub Cheikh Sérif Assane Fall di Kawsara di sëñ Amdi Khady Fall nekk ca bopp ba ñu jotaayoo kenn ki nga xamante ni ci mi ngi bokk ci njabootu Cheikh Sérif Assane ñu koy woowe sëriñ Maam Cheikh Fall Touba Toul doon rakk ci sëñ Amdi Khady Fall ci bisub tey bii nga xam ne axlu murid gi yëpp ñoom mànkoo di bége sëriñ Touba di ko santale yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci 18 safar bi mbokki taalibe yëpp ak taalibe Kawsara laxasaayu topp bëggu sëriñ bi nekk ci ginnaaw sëñ Amdi Khady Fall parce que ne ko joxe la cant gi nga xam ne Cheikhul Khadim woote na ko ci bisam bi dañuy bàyyi ku tedd ki di sëriñ Lamp Fall Touba Toul mu Sérif Assane mu jottali am nuyoom su ko defee ñu soog a jublu ci waxtaan bi. bu ñu sant yàlla jiw ci yéen a sallallahu alayhi wasallam ñu ngi wax jërëjëf sëñ Touba jaaraama maam Cheikh Ibra di sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyu ñëpp comme noonu nga ko waxee rek di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibra moom mu yàgg fi te wér waaye di ñaanal sëñ Amdi Khady Fall suñu jëwriñ mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak njabootu Cheikh Sérif Assane Fall gépp waaye di ñaanal képp ku ñëw ci màggal gi daal yàlla na suñu borom sàmm ban teewewaat ko diwén yu bari ci barke maam Cheikh Ibra di am mbégteel bu baax a baax nag ci bis bii nga xam ne sëriñ bi dafay wax ne nañ ma sant la yàlla mu wax ne ñaar bu nekkee kii fonk buñ ca delluwaatee ki ko fonk du yem ak ki ko fonkul kon loolu tam nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ci jàng alxuraan jàng xasida berndeel yéenante lu baax kenn ku ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom jël lépp delloo ko sëriñ bi te saa yéen fi duggee rek ñu góorgóorlu ci ndigal yi te daw tere yi di ñaanal nag ñëpp ñi fi nekk rek taalibe yi màggal si jàpp ci liggéey bi yàlla na yàlla dolli seen i xéewal ñu am ci ngërëmal sëñ Touba ñun ñëpp suñ borom defal ñu jàmm ñu teewe ko diwoon ñu bari di gërëm nag suñu laaj yi nga xamante ni moom moo jiite waxukaay bi li ñu jàkkaarloo moom it ñu ngi koy ñaanal baax ak groupe bi mu àndal yëpp suñu borom sàmm leen yàlla nañ dun doon télé boo xamante ni da dem waxuma la national waaye international lay doon di gërëm Baye Fall yi fi teew ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi suñu digganteeg sëriñ bi dama ko waxee rek ñun ay taalibe lañ naam ñi ñuy tudd sëriñ bi waaye dañoo jël suñu lépp jaay ko jënd ko taalibe mbokk gi ne wax gi nga xam ne moo dox suñu diggante sax dañ ko jël teg ko lépp rek ndax ak taalibe mooy suñu alal rawatina nag képp ku di Baye Fall moom taalibe mooy sa alal kon dañoo jël suñu lépp rek jaay ko jënd ko ak taalibe di diggal taalibe yëpp tam nañ góorgóorlu ci ak taalibe ndax lu mut ak taalibe rek ak taalibe ko gën te lu mën a doon boo nga di ko jaay muy wàllu àdduna boo génnee gis ku la ko ëppale foofu te du ci am soxla kon nag ñun nañ bàyyi xel taalibe gi nga xam ne moom lañ moom mooy suñu alal di diggal fépp bu taalibe bi nekk daal na nga góor صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر sax ci ndigal bàyyi ay tere sax ci ndigal bàyyi ay tere li sëriñ bi bëgg nañ ci jéem suñu kéemtalaay kattan buñ ko defee rek dinañ am tawfeex sëriñ bi jërë ngeen jëf ku wax maam Cheikh Ibrahima Fall wax sëriñ Touba diggante safar gi naka la ci maam Cheikh Ibrahima taxawee woon ak njaboot gam ji ba egg ci fii. waaw maam Cheikh Ibrahima moom taxawaayam benn taxawaay la rek benn taxawaay la daanaka ak nekkam ak ku wuuteem lépp benn taxawaay la rek màggal daal ñun li ñu ko jàppe mooy jiital sa kilifa jaamu yàlla jéggulu surtout ma berndeel nag ndax Baye Fall moom boo ko waxee diggante maam Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba moom jëlal léppam daal joxe ci gàttal daal mooy Baye Fall moom day jël lépp jox sëriñ bi jiital sëriñ bi lu muy def tàmbalee ci sëriñ bi lu muy jéem ci boppam tàmbalee ci sëriñ bi diggante maam Cheikh Ibrahima ak sëñ Touba moom ci safar mooy fonk ko ndigalam ci joxe maanaam su ma lay wax ni nga ko waxee mooy ndigala lu mu jot maam Cheikh Ibrahima nag moom ndigal lu mu jot na nga ko xamee woon rek ba tey loolaay wéy rek saa yoo xasee digg ndigal sëñ Touba daal mooy jëfe rek ndigal li màggal gi ndigal la kon nag ndigal loolu mooy moom safar ji ak yeneen ndigal ya moom ndigal li rek la xam moom waaw moom ndigal li rek la xam ndigal rek la fonk ndax damay wax ne maam sëñ Touba dafa daan wax naan su ma joxoñee fii ne indi leen ma nangam yéen kenn ku ne ci buntu ba ngay jaari waaye bu dee Ibra Fall fii ma joxoñ foofu lay aw bu doon ci permis sax foofu lay aw moom nag ndigal loolee ak yëpp rek moom baatu ndigal bi daal moom lay jëfandikoo rek comme sëñ bi moo ko digle moom ndigal loolu rek lay jëfandikoo Baye Fall boo duggee ci kër Baye Fall gi di nga xam ne wàllu benn lu ci am solo la ndax boo duggee fii nga xam ne moom la sëñ Amdi Khady ñi koy ñaanal mu yàgg te ànd ko wér
barab yi fee nga xam ne moom la ñu yeesalaat muy li ñuy wax ay wanag soo fa demee ñeent fukki wanag ak benn ma nga fa loolu nag defe naa boo koy wër ci dëkk bi yombul xam naa du ma ne Sénégal waaye dëkk bi daal boo ci doon wër ñeent fukki wanag ak benn te it boo duggee ci néegam ay bant ak sàkket nga fay fekk waaye boo demee ci wanag ya ñeent fukki ak benn la ñu kara ko kaw ak suuf mu yéeme lool ku fa dugg da ngay yéeme su doon adduna la jublu kon ci ëtt bi la koy def ñëpp di ko gis waaye nag gis nga ko fa mu ko làq muy wanagee ku dugg ci kër gi te amu fa soxla mën ngaa bañ a xam ne loolu am na fa kon nga xam ne Baye Fall ak diggante Baye Fall safar daal moom lim ci kii mooy te lépp dara waru ko lu gën a Sëñ Tuubaa yi ñëw rek la doon fàggandiku fi ne boo demee ci xéwal yi ku sukk ku nekk ci bool balaa ngaa jóg am na mbuus gun lay berndeel boo xam ne pomme ak banaan ak orange lu nekk nga ci biir kon daanaka diggante maam Cheikh Ibra ak safar moom li mu xam daal mooy ndigal lu jógee Sëñ Tuubaa jëm ci moom jëfee rek la ci xam jërëjëf jëf te àndul ak ndigal yamal xiyaam suñ borom du ko nangul sëriñ dada digle tere ka waare mooy tax keroog siraan ñu bokk yi mbaare ku dégg li ngir yàlla ku def ngir yàlla ñu bokk leen fay ku deful ñu fay la mor si seen arafu seen laa leen sasi addiya ndax yàlla musal leen ci masasi ngir masi dajaal xew na fi zamaani góor ñeeg jigéen ña ñëpp ngay doxaani ila siwa yantahi dajaalu wa kullu ma wallahu aw jaalu cey Cheikh Ibra Fall yaa ñu wan siratal mustaqim ila jinaani laahi yàlla mooy karim cey Cheikh Ibra Fall yaa tax ñu tabbi jinaani ñun yaa ñu xamal doomi jaara poroxaan Cheikh Ibra yow ku la gamul ba faatu yomal xiyaam du tabbi aljannatulaahi sant la war na bada te sant Seexu Bamba ak Muhammada yàlla dala gërëm faal ba joola sañ-sañ ya ngay fal di folli waaju la nekk jar na kañ ku tala juleek wer di war na la gëm xemmem laa tax ñu doon sa baay faal faaw ci baatin lamp yaa ni sutural barke Borom Tuuba alhamdulilah ndeysaan am na solo lool moom jotaay bi mënuñu cee ñàkk ba tey ñu àggale ak sëriñ bi rek ndax waxtu yi dafa xaw a xat ku wax jotaay bi ñu toog wax Cheikh Chérif Assane Fall ku wax Cheikh Chérif Assane ñu ne jàmbaar di garmi boo ñu doon xamale si Cheikh Chérif Assane Fall ci tolluwaayam naka nga ñu koy waxee ñun ñi nga xam ne soobu nañ ci géej gi te jotuñoo miin borom géej gi. waaw comme ni nga ko waxee rek xam nga dari comme dañuy tudd di tudd sëriñ bi xëy na duñ ci mën a wax lu bari ndax yëf yi daf ñoo jigee ba xëy na duñ mën a waaye nag Chérif Assane moom mooy koo xam ne yàlla daf koo dimbali boole koog maam Cheikh Ibra waaye nag dafa mel ni dafa am cër boo xamante ni ci maam Cheikh Ibra moom itam du ma ne kenn amu ko waaye nag moom cër bi mu ci am na solo lool ndax dafa na waxoon ne Samba du man kanamam man ginnaawam ba mu des mi Samba waaye boo xoolee la nga xam ne moom la daan def lam daan def ay jamonoom nga xool bi mu fi jógee ki mu fi bàyyi dafa mel ni lam daan def kii fi nekk yokk na loola bu fekkee fukk la daan def kii fi bàyyi mi ngi def téeméer kon loolu moo waxoon ne dañ ne Samba du man kanam man ginnaaw ba mu des mi Samba ñun de fekke wuñ loola ba mu koy wax waaye mag ñi ko fekkee woon ñi ñu koy nettali te ñun gis nañ lii te ñoom gisoon nañ loola moo tax boo duggee ci biir kër gi am na ñoo xam ne sax dañuy dugg yaakaar ne aw yoon la ñëw ba ci miir bi ñu wàññeeku waaye lépp ak fàggu téefam la kon nga xam ne daal Chérif Assane daal jenn jëmm la woon joo xam ne suñ borom moo ko sàkkaloon féetee ko maam Cheikh Ibra waaye nag yàlla tam daf koo jagleel lii fi boppam njaboot gi boo duggoon fi ne kenn ku ci nekkit wax dëgg yàlla tubaarkàlla kër gi li muy yaatu yaatu wet goo ci dem am na kum fa teg ba ci Sénégal gi sax gox boo ci dem rek fàggu téefam àgg na ci di nga dégg kon fay tudd di tudd Chérif Assane loolu lépp ay fàggu téefam la defe naa boo wóoroon ci Sénégal ba na ci dëkk yoo xamante ni fu ci ne am na fa màkkaan liñ ci jublu woon nag mooy ba tey maa ngi ci baatu dañ ne Samba du man kanam man ginnaawam ba mu des mi Samba kon bu ci kanamee di ngeen dugg bu ngeen duggee ci biir kër gi dem ba ca wanag ya di ngeen xam ne kat fii moom mooy kër Cheikh Chérif Assane Fall te ku ko seetaan di nga xam ne kat kër Cheikh Chérif Assane Fall kat ab cër la ci biir kër moom Cheikh Ibra jërëjëf alhamdulilah ñu sant bu baax a baax rek di ñaan suñu borom may ñu dégg ak topp ki ñu doon bokkal jotaay bi moom la ñuy wax Serigne Lamp Fall mu maam Cheikh Chérif Assane Fall mu nekk Touba Toul ànd ak ñun liggéey bi doon it ku yàlla baaxal ko oyof
ñu ñaan Serigne Touba yàggal ko fi wéral ko mottali ko yéeneem ci Serigne Amdi Khady nag mooy yéeneem ci Sirif Assane di Serigne Touba Cheikh Ibra amoo yara nga am nga yàlla ak yeneen bi ak Serigne bi am gaa yu baax yi dooro ñëw ci dunya ajjana yàkkamti na la yàgg sa waa kër yomal xiyaam Serigne bi ay mbër amoo maroom waaju la wet salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر